Alaaji maa ngi lay woo rek. wallaay ça va. ça va. naka def. maa ngi fi. ça va bien man kay dégg naa woote yi mais dama yaakaar ni boor bi la. woo naa la loolu côté yi ça va. woo naa la ba sonn. laay naka def. ça va mais Alaaji. waaw déggaatuma la de. déggoo ma ci lan. ah dégguma la de. waaw yow tamit Fatou Cheikh yow néew ma la woon ni dañuy xul wilaan mu ngi ci affaire yi. wilaan pareegul mu ngi li si xaar kër gi dafa dugg xalwa génnagul li si xaar day jël temps. Alaaji man lépp lu ma war a def sama biir kër ci wàllu ñaan def naa ko fa te wax naa la ko keroog Alaaji nañ gëm yàlla rek ñu commencé liggéey bi moo gën a wóor. yàlla béy sa tool gëm yàlla ñëpp a ko gëm waaye am na loo xam ne boo ci naree dugg te defoo ci loolu di nga am problème man du ma waxantu yaa ngi dégg li ma la wax du dañ jigéen du dëgër bopp wax nga ma ni kër gi da ngaa bëgg ñu commencé tabax nee naa la may ma dem ci wilaan borom xam-xam la mu listixaar kër gi nga soog a tàmbali bàyyil ñu listixaar ba pare bul yàqamti bul puus. Makumba. waaw. li laa la bëgg a dénk nga dencal ma ko. maami lii lan la. këru këru Alaaji. këru këru Alaaji nga ma dénk de. moom laa la dénk. mais maami lan moo tax nga dénk ma kayit kër gi. moo ma ko dénkoon xam naa sax war na koo fàtte mais daal Makumba li tax ma dénk la ko li ma gis moo ma doyatul ndax Alaaji changement bi nekk ci moom sañ na lu ne moo tax may naa la ko dénk nga téyel ma ko moo gën a wóor. maami man sama sœur ga li nga wax dégg naa ko dama lay xamal ñaari mbir li du dénk nit kayitu kër di ko fàtte na nga jàpp ne mi ngi ci boppam ba léegi waaye nag man soo ma dénkee dinaa ko téye ndax mooy gën a nekk en sécurité nga dénk ka den dama xamal la nag aussi kayit gi nga ma jox ba dénk ma ko lépp loo ciy def ak loo ci nar na nekkul rafet ndaxte El Hadji yor la yow kese ci kër ga dafa njaboot yor yeneen soxna ci kër gi. naruma ci lu dul jàmm ak salaam ndax man mii tamit am ci yow confiance ngay sama frère moo tax ma dénk la ko gis ak kii changement Alaaji ak kër gi bi mu demee ak Alaaji yi muy dugg yëpp problème yi ñuy teg yëpp surtout man mii ak sama njaboot li ngay wax nii xam naa bu baax a baax mais da gis nga jamono bu changé da nga xam nooy doxee ndax Alaaji kër gi fee changé na Alaaji kenn xamatul ban façon nit la ndax léegi lu ne lay def. bu dee affaire xaalis bi la man ay 20 millions ay 50 millions la dénk nañ ma ko man loolu jaaxaluma bu ci am benn sikki sàkk mayal wilaan mu yeggale lis ci xaar gi wax la sarax yi ñuy génnee ñu soog a sob tàmbali liggéey bi. waaw Alaaji waaw. Alaaji li nga wax yëpp dëgg la. waaw. waaye. waaw. Amady Badiane ñëw na ko. waaw. nee na yow. waaw. mësoo xulóog maçon. ah. mësoo jënd ciment bay tabax. ah.
man ma jël xaalis bu bëri bi 4 millions. ah di la ko dénk. ah damaa wayati. yow Amady Badiane nu mu def ba xam ne man dama ngaa dénk xaalis. keroog ba ma génnee sa kër. kon yow yaa ko wax. Amady Badiane laa dajal ci buntu kër gi mu laaj ma wax ko. mais bu la laajee loolu waroo ko wax Amady Badiane day nettali fenkat la maa ko hébergé sama kër la ne maa ko hébergé day fen waroo ko woon wax am na loo xam ne boo ko seqee nit waroo jël di ko wiri pande ak di ko wax affaire xaalis dafa doy waar kenn warul wax affaire xaalis di ko waxante mais baaxul Amady waru maa xamal dara waroo woon ak Amady dara tooñ nga ba. te Amady Badiane nee na kër gii du sa kër këru nono la. day fen Amady maa ko hébergé sama kër gii waaw Amady fen rek lay def. xase na sama xel de. waxul dëgg moom amul dara man maa ko hébergé di kër gi suñu kër famille la. nee na yéen a ko bokk yow kese moomoo kër. waxul dëgg kër gi këru ndono la sama yaay moo jël kër gi ma jëndaat ko jëndal sama yaay kër ma kayiti titre foncier la kër gi sama kër a ci ne. man gor laa garmi laa ñëpp ma xam ci réew mi alaaji Samba Kumba Njaay kooko laaj xam na ko Amady fenkat la yii muy def yëpp ay stratégie la xam nga lan moo ko tax a jóg fexe la galgal la roof la ngoro boo moytul sa kaw la jëm. danaa la xamal ni Fatou Sognane ñëwoon na fi. kan. Fatou Sognane ñëw na fi tey. Fatou Sognane. waaw. amul lu ma waxul ci El Hadji donc yow it boo ñëwaatee waxaat la même chose kon dama koy confirmer amul lu mu yàqul lu mu waxul ci El Hadji ci ni mu koy traité. Fatou Sognane daf la seet si. daf maa seet si. d'accord léegi mën naa laa ñaan dara. loo bëggoon. te ma wax la du góor ngóoraam baaxul maa ko fat li tax mu ñëw dana koy faj. Alaaji li nga wax yëpp dëgg la. voilà waaye man loolu lépp talu ma ko xam nga lu ma tal sama tabax bii laa tal. maçon bi dina ñëw xaaral listixaar bi pare wilaan xam-xam kese la yor bu paree wax sarax yi ñuy génnee incha allah ñu tàmbali liggéey kenn du ko profité tabax kenn du ko njëkkante kenn du ko parax-paraxee ndànk-ndànk ngay def may ko mu listixaar bu paree incha allah ñu jublu ci loolu. man daal dimbali ma ci tabax bi looloo ma ñor. maa ngi ci Fatou pour jaaxle maa ngi ci léppay baax. waaw baax na bu soobee yàlla voilà merci beaucoup. sa 4 millions moom mu ci am benn sikki sàkk incha allah. damaa bëggoon Fatou Sognane bu fi ñëwatee nga enregistré ma ko. bu Fatou Sognane ñëwee ma enregistré ko. waaw. loolu mënuma ko. doo ko def. non. ah loolu du sa wax ndax nag maa ngi yow jaar nañ fu ne. dëgg la. jariñ naa lu ne. sister loolu lépp dëgg la. kon tey bu ma la waxee enregistré ma Fatou Sognane war nga ma ko mën a defal. nit du wax ma koy enregistré. yow li fi ma jaar ak yow moo ëpp loolu moo ëpp enregistrement lii lu minime la ci sama diggante ak yow war naa la koo sant nga def ko te doo ci teg baat te nga seetaat sa xel. ma kumba man day wax dëgg yàlla maa ngi lay jéggul ndax xool naa ba xool xam ne yow nii nit ku baax nga man mii kay maa nekkoon ci erreur bi ma la jàngee seetlu la seetantal la si lépp lu ma la mas a def teewul soo ñëwee ci kër gi di nga ma nuyu waaye dem di nga ma tàggu ma ni nag kon man mii maa nekkul woon ci yoon bi ma demee nag ba xam ni nekkuma ci yoon laa ni xaaral ma ñëw ba sa kër jéggalu la te xam ni tooñ du gàllaaj wax dëgg yàlla beneen bi ci des maa ami kooku mooy aawa bu dul taaweeku lu ne nag daj na ko ci kër gi jaay na ay yëreem sombi jaay na ay yëreem daxinee ko jaay na ay yëreem jox alaaji ay takkaayam maa ami lu mu ñàkk ci jamonoom
alaaji tax mu ñàkk gis nga alaaji bu mu xawee likkaliku tuuti rek ku ne mu jël indi ci kër gi li ma ci gën a metti mooy xale bu ndaw bu tuuti mu jël ko ci ay waajuram indi ko ci kër gi amalu ko benn njariñ man dama xamul lan la ñu gis ci moom ba di ko may ay jabar façon ñaan xale la war naa mën a am ay doom mais est-ce que du alaaji moom moo nekk point B wàcc cité quoi ba mënatul a am doom parce que kii xale bu ndaw la man de ku ma ko joxoon balaay at ma am si 2 doom man maa la wax lool. nga baal ma tur bi nanka la sax. ah man day may Amady Badiane neex tànk. Amady. waaw. nga baal ma yow noo def ba ñëw ba xam kër gi. ah xanaa xamoo yow lu ñu xawoon am ay malentendu moo tax ba léegi ñëw ma sa kër mais kër gi fii lu ma fi bëgg a xam porte à porte laay def pour xam ko bu ñu ma faloon chef de quartier ma lijjee quartier ba mu ni cocc laa koy lijjanti cocc. bon justement léegi bon kër gi nekkul kër goo xamante ne da ngay jékki-jékki rek ñëw fii fii boo fi ñëw da ngay yëglu boo fi bëgg tey ñëw del yëglu parce que du n'importe quelle heure di tijji buntu yeeg fëgg gi daf may déranger donc boo fi dee ñëwati del yëglu naa jox sama numéro boo ma soxlaa nga may woo avant nga fi ñëw dégg nga. waaw wax nga dëgg. yow meloo ni Alaaji yow ku am fulla nga ku am fayda nga ndax kër caractère ferme moo ko yor Alaaji ku mu jot indi ci kër gi fëgg guddi sonne bëccëg doo xam sax looy def ci biir kër gi may wax mu gàddooti sooda kooku nga xam ni waxuma la 3e âge mais 4e âge sëy ba tas bu doon mbaar ma ni benn jën ba daanu na am 2 doom ni ko fu ñub mu ñëw di sëy ak moom lii pour lan la xanaa bëgg jigéen sax di nga seet jigéen ju xaw a tubaarkaal la sax waaye loo jot rek jël doy na waar de waaye nag kenn du maam ami daal gor mi la gor la te géer la it barki rasulullah faxas rek amul code amul seema faxas mu dem bilaay li ma fi gën a indi mooy maag yow danoo war a tëgg ndax taaxuraankat bu mag laa li may dem noonu laa mënee fecc mënee way sama xel dem na ba ñu demee Gosaas ndeysaan ba saa waay def appel ndeysaan ma rendi seega sol si leen maa bu weex tal caay ju rëy gars yi ràmba rek ma doxal ma ne la wër sago jàmbur ku cay wajaase amoo bayam gars yi jolli ca gannaaw wër sago jàmbur ku cay wajaase amoo bayam gars yi doxal ràmbal bilaay walaay gis nga musuma dugg ci géew te wàccaaloo maag ak jeex non lii moom dañ ciy taxaw dañ koy clip après. loolu lii boo clipé di nga am lu doy waar. dañ koy génne incha allah rek. loolu boo ko defee yow yaay doon sama métal seer. billaay wallaay waaw kay waay. damay ñëw dem nag ndax xam nga dëkk bi léegi dafa doy waar. dëgg la. ñi ngi kare ñi ngi siif di agressé xamuñu mag xamuñu ndaw xamuñu góor xamuñu jigéen di daggi ay cër xawma luñ ci jublu. xam nga ni loolu day na waar dëkk bi jaxasoo na ba tax na daal maa ngi ñëw dem. yow Amady kenn gënu la. amul solo ku baax nga. amul solo waaye sa mag jee ca kër ga it di maam ku baax la. merci baax na kon maa ngi ñëw dem merci beaucoup jërëjëf waay merci beaucoup. ma kumba ak a baax. seex man rëccu naa lu ma la yéexee jël li ma yéexee dugg ci yow non loolu rek laay rëcc sama àdduna amul leneen lu ma fiy rëcc te sax man ay caaxaan damaa indiwul ci yow xam nga damay mag te yow it doonatoo xale mag laa te doxuma ci lenn caaxaan la kay mu am mébét bu may mébét gis nga bu loolu sottee
dama naan la Thies marié la defal la mariage pour rëy fii ci dëgg Thiès. mariage. waaw. man ngay defal mariage bu rëy ci diggu Thiès. ah mais bien sûr. lii gën a tinaa neex. gaawal gaaw ndax lu baax. soo koy def. da ngay gaaw ndax man sama yëf buggul siiw. waaw Fatou. waaw maam. dégg naa da nga demoon kër kii. ma doon wax ne ñëwoon nga fa. waaw daanaan man daanaan laa koy wooyu. daanaan da borom baax la de. déedéet kay. laay du lu mu nekk sama frère moo tax mais nit ku baax la. wax nga dëgg. ku am sutura. ndeysaan. wallaay am sutura ba bëgg a dee. lu mu séq ak nit. Samba du ko yëg ma dem du ko yëg. moom il a toujours été comme ça. ok dëgg yàlla. yow moom. bul ci am problème bu ci stressé wu. loo am lu la jaaxal rek. da nga waxtaan ak moom. dëgg la. te moom tant que yaa ngi waxtaan ak moom doo juum te doo ko réccu. yaa ngi de naruma la woon a wax sax dem naa fa. mais nag comme dégg nga ko moom. naa la ko expliqué rek. sa frère la aussi boo d'accord ma fay dem dinaa ci gën a sawar. parce que ndaanaan ku baax la. dëgg la xam nga man fan yii yëpp stress yi may dund Alaaji li ma def daf maa metti. dëgg la mais ñaari fan yi ma fa commencé dem. vraiment. maa ngi sant ne sama xol bi mi ngi féex. ndax dalay waxtaanal mu delloosi la. en tout cas ku bëri jàmm la daal. ah comme Alaaji ñu ne Soda ñu ne Fat Cheikh ne Amady Badiane. loolu ëpp na. loolu toju. loolu wàcc na ba zéro. waaw kay xam nga man dama doon taaxuraan samay jamono baat bi ma yoroon ak tànk yu neex kenn yor ko fi woon fu ma nee bëxët ñëpp daw fi nga Amady Badiane mii di feccal waali sama turandoo la waaye xoolal yemuma fii ci loolu nag ma waxtaanoo nag ak benn musicien bu mag mu ne ma yow faa ma defal la clip d'après bi ñu waxtaanee mu ne ma boo amee 600 000 dinañ def clip boo xam ne dañ koy dugal ci réseaux sociaux yi dugal ko YouTube dugal ko Instagram yóbbu ko sax Facebook fépp ci àdduna di ko gis bu ko defee xaalis bu weex tàll laay fay ko ay millions léegi nag ma ni woon naa la ko wax nga jéem maa lijjantil 300 000 ndax 300 000 laa yor su ma boolee ñaar yooyu muy 600 000 ma jox ko suñu defee produit bi nag ba samay millions ñëw ma fayee la ko 2 millions. ma ne nit ku baax la. man maa la wax ni nit ku baax la c'est un homme boo xam ne. il est sans problème c'est pas parce que. c'est mon frère comme ni ma la ko expliqué. mais il est compréhensif. yu bëri mën ngeen ci waxtaan te man mi sax duma ko yëg. dëgg la xam naa ko xam naa jikkoom vraiment. waaw. moo loolu kay amul problème comme yow moom amoo ci benn arrière pensée. moom dinaa fay dem moom di changer idée. di dindi samay stress. man daal je te conseille vivement. soo amee lu la jaaxal woo ko téléphone boo ko mënu woo téléphone doxantu fa nànk. waxtaan ak moom. amul problème. man kay yow comme xalaatoo ci benn lu ñaaw rek. baax na parce que xam nga temps yaa ngi dégg gars yi commencé di indi ay xalaat yow tam man xam naa la. man dama laa xam di. loolu moo tax mënu ma laa xam ba pay teg sa der lu ñaaw. loolu du ma ko def te moom tamit sama frère la te xam naa ko. xam naa dara du ñaaw. waaw ni mu la jàpp ni ma jàppee rek la la jàppee. loolu la vraiment kontaan naa ci wax dëgg yàlla. dinaa fay dem. defal li ma la wax. xam nga yow sama gars yi. yow sama sœur nga. waaw gis nga. sama sœur nga moo tax. waaw noonu. dinaa fay dem ñuy waxtaan. loolu du dara. 300 000. waaw du dara. mais xam nga nu ñuy def Amady. danga may jox 300 000 yi. waaw. ma yóbbu ko banque lebal ma 600 000 ma yëkkati ko teg ko sa loxo. yow seetlu nga li ngay wax. magum jëmm laa li may wax fu leer laa ko teg dama ne 600 000 laa lay jox. nga dem def sa clip ba mu neex nga ñëw jox ma samay 2 millions. loolu doo ko waxaan ñaar yoon jox ma sa mbubb. yegg kër gaa tee nga jot ci 300 000. gaawal yow kay. indi dawal gaaw. xoolal mbubb mi sax damay yéexal ci yoon bi laa koy sole maa nga ci yoon ma de léegi rek. kii sim dootoo ko defati de gis nga 250 000 sooda yi laay récupérer nànk ne ko ciixtee
yow xamoo ma sax li ma la naral boo ko xamoon baax na